mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 comme ni nga ko gisee am nañ ci réseau sort pour CAN Côte d'Ivoire 2024 et que ci poule A bi lañ koy tàmbalee Côte d'Ivoire dina jàmmaloo Nigéria, Guinée équatoriale ak Guinée Bissau. Côte d'Ivoire bi nga xam ne raay bi kat mën naa ne mu ngi ci topp di daw depuis atum 2015 nga ko doon jël. et que Nigéria bi nga xam ne depuis édition yu bëri aussi ñu ngi laaj yi ci bi passé ñu def vraiment 3 sur 3 ñu ne 9 points ñu génn ci li ngeen mooy deuxième tour bi mujjee laaj yi. coupe du monde bi passé qualifié ñu ñoom aussi ñu ngi en reconstruction kon bëgg na ñëw à leur niveau. Guinée équatoriale bi nga xam ne voilà keroog la surprise éliminé Mali les lions de la Teranga mujj leen daan vraiment la ñu proposé benn jeu bu fluide ci qualification aussi ñu wane seen bopp bu baax baax. Guinée Bissau nag moom mooy outsider. groupe B Égypte bi kenn du ko présenté ti les vice champions d'Afrique yi nga xam ne ñoom sax ñoo ëpp luñ qualifié ci CAN bi feront face au Ghanéens yi nga xam ne dañoo lajjoon ci CAN bi passé waaye ñu ngi ñëwaat ndax mondial vraiment on a vu des choses vraiment positives naam expérience manqué woon na fa waaye nag seen génération bi ñi ngi màgg nànk-nànk amené par un excellent joueur Mohamed Kudus ak Cap-Vert Mozambique vraiment ñoom aussi ñu ngi ci ginnaaw waaye liñ di ci poule boobu Égypte Ghana kat ñoo war a génn normalement. groupe C bi nga xam jàpp nañ poule de la mort Sénégal ak compagnie de Cameroun bi nga xam ne voilà sonoon nañu lool waaye compagnie de Guinée bi nga xam ne CAN bi passé dañoo nuyloon et que nañ ko waxte dee CAN boobee nag corona moo fa jaar ñu def seen ay njuñ jaaj ba suñ la majeure partie de nos jours cadres yu si bëri joué ñu woon. et que Gambie kon dinañ am derby ouest africaine kon dara du yomb nag Gambie bi mooy ñaareelu édition bu tegloo ñuy qualifié ci CAN bi passe demoon nañ ba quart de finale Cameroun éliminé leen kon poule boobee jàpp nañ nag mooy poule de la mort. groupe D bi jàpp leen Algérie compagnie de Burkinabé et que Algérie bi nga xam ne mi ngi ñëwaat ginnaaw bi mu daane Sénégal kon ma si xaritoo mujjee naan daan Cap-Vert aussi 5-1 ñoom aussi dañuy bëgg a ñëwaat ginnaaw bi nga remporté atum 2019 ñu ñëw ci atum 2021 laj ji toogee premier tour et que métti woon na leen lool ñu mujj maintenir ki nga xam ne mooy Djamel Belmadi am confiance ci moom. et que compagnie de Mauritanie bi am ne édition yu bëri ñu ngi leen di qualifié waaye nag voilà génnaguñ ci ñaareelu tour bi de même que Angola outsider. groupe E bi Tunisie Mali comme d'habitude yàgg nañ di bokk poule South Africa Namibie voilà benn poule bu ouvert la waaye ñaar ñi ma njëkk a lim nag ñooy favori groupe F bi nag Maroc mën naa ne vraiment nag poule boobee moo gën a yomb ci poule yi voilà pour le leader bi nga xam ne mooy premier en Afrique mooy Maroc bi am ne mooy pays africain bi nga xam ne qualifié na demi-finale. ginnaaw gi seen mondial bu exceptionnel boobee nag dañ ko bëgg confirmer ci CAN bi on verra bien. lan la ñuy proposé ak compagnie de Congo Zambie bi nga xam ne ñëwoon na ci jonte yi de même que Tanzanie. calendrier pour ces gaynde yi kon jàpp leen Sénégal Gambie lundi 15 janvier 14h GMT Sénégal Cameroun 17h lay am nag 19 janvier lañ ko jàpp même heure Guinée Sénégal ñoo koy teg ci ñetteelu journée bi kon stade bi nga xam ne mooy Charles Konan Banidaya Yamoussoukro la ñuy amalee suñu jonte yëpp. Sadio Mané ginnaaw gu tirage mu ne nag vraiment diwaan bu Afrique amatul benn équipe bu yomb et que sax mën nañ ko wax moom moo nar a nekk CAN bi gën a relevé ci édition yi nga xam ne jàll na fi ndax vraiment toutes les équipes se valent ndax Sénégal moo teg tànk ci diwaan bu Afrique comme ni ko laajee mu ne nag vraiment nag mën na ko fësal ci ay kàddu waaye nag pour mën ko dëggal ko fu dëggal lu ni mel sax laay wax foo ñu dugg ci terrain bi wane suñ bopp comme de véritables lions et que nag voilà ñu daan suñu ay adversaire mën a jàll ci ñaareelu tour bi. et que ginnaaw gi tirage bi yemul foofee Sadio Mané mu ne nag groupe bu difficile la moom nag nee na am na moitié Gambien Guinéen ndax parents mi kat Guinée lañ bawoo Cameroun nag dina ci teew kon benn groupe bu nar a compliqué la nar a doon waaye nag dinañ def le tout pour passer ci premier tour bi kon dinañ def boole suñuy doole yëpp voilà ak i naataangoom yu wane seen bopp ci biir terrain bi. ñu wéy la xibaar yi kon fédération espagnole de football ñoom kat ñi ngi annoncé ne ki ngeen mooy Alexandro Balde quitté na kat sélection bu roxa bi ndax dafa amee problème physique comme ni nga ko fësalee ci xibaar yi. et que jàpp leen Cameroun bi am adversaire la pour Sénégal suñu joon bi war a amal sa 16 octobre foofee ci Lens ñoom ak Russie doon ay amar jàmmarloo waaye Russie ñoo leen mujj daan 1-0. fédération bi def ay mooy bu ko defee kat ñu waajal suñu ëllëg ginnaaw gi ba ñu amee ay jaloore ci catégorie ndaw yi ñoom kat catégorie U15 bi doon amal ma si xaritoo ak waa Maroc waaye dañoo mujj témboo ñeenti bal ci ñeenti foofee ci stade bu Lat Dior. match retour bi nag mooy que ñaareelu match bi dinañ ko jowante foofee ci centre Jules François Bocandé de Toubab Dialaw.
Benacer ngir gis mu jonte moom mooy le joueur de Rossoneri d'AC Milan dafa amee gaañu l'Algérien boobee nag dina ñëwaat seen fi ñu amalee seen tàggatoo foofee ci Milan waaye dina fa amal tàggatoom nag waaye nag ñëwagul ci jonte yi ndax reste nag 2 à 3 mois laataaka muy wér laata mu ñëwaat ci jonte yi ek nag teewam ci li nga mooy kan bi wóorul dara leeragu ci moom moo newoon joueur bi gën a ràññeeku mooy que le meilleur joueur ci atum 2019. joueur d'Arsenal bi mooy Mohamed El Neni l'Algérien bi moom kat créé na propre clubam bi nga xam ma nga ca Angleterre ñu koy woowee El Neni FC. et que pour jeexal suñ joŋante bi ñu war a amal contre Cameroun xam ngeen ne ñooy partager même poule et que am na benn règlement benn CAF moo ko fësal ñaari ki waruñu amal joŋante nag CAN bi bu desee 2 à 3 mois kon ki nga xam ne mooy Maître Augustin Senghor li mu yëkkati ci kàddu mu ne dina amal waxtaan ak jeune frère am benn moom mooy président bu FECAFOOT mooy Samuel Eto'o nan lañuy taxawee ci match bi moom lañ war a amal jàppoon nañ ko sa 16 à partir de 19h foofee ca Lens kon match boobu dañ ko war a annuler wala boog dañ ko maintenir loolee dara leeragu ci waaye li ci mënti am moom it mooy Maître Augustin Senghor Eto'o dinañ ci waxtaan bu baax a baax xool ba xam nan la ñuy taxawee waaye li ñuy wax mooy que kuy dem guerre doo wane yan arme ngay xeexee ak rawatina Sénégal bi mooy champion à titre équipe yëpp ñoo koy xaar Cameroun xam ngeen ne saa bu ñu dajee day metti duel entre Lions am nañ jafe-jafe. bii ma si test la woon ñu bëri sali woon nañ ko waaye xamoon nañ ne probabilité bi mën na ñëw ñu bokkal ñoom poule Mali noonu lañ ko yaakaare woon ba tax na su match boobu mujj ñu ko annulé ci Cameroun la tombé nag kon ñu bëri jàpp nañ li gën kat mooy que match boobu ñu dakkal ko bu fekkee am nañ possibilité tënk beneen équipe comme ni ko kayitu xibaar yi fësalee ñu ngi waxtaan pourquoi pas ak Burkina Faso boo ko defee kat ñu mën a amal match xaritoo Dakar suñ koy nañ seen ay wàccaay ak laata ñuy delluwaat seen ay club nag bëgg nañ gis ñu amal match yi bu doon sa contre Cameroun pourquoi pas ñu tënk foofee ca France benn club bu ko defee suñ koy nañ mën a amal seeni ay compétition kon gars yi ñu yemale foofee xibaar ji leen jox dig daje ba beneen yoon sur Sport 221.